nauzu billahi fi sirrin wa fi alanin min charri iblisa xaytu nqadda aw rakada. naqulu ba'da al-ibtidaa bil-basmala walhamdi wassalaati summa al-hawqala. rabbi a'ini al-abda liyutimma al-qasd. awnaka yaa mu'inu bika nasta'iin. wala hawla wala quwwata illa bika yaa rabbal aalamiin. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, kilifa yu baax yu tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi am mbégte ci teew ci jataay bi ak kilifa yu baax yu tedd yi di njabootuk sëriñ Darou Hassane, waaye di mag ñi sëriñ Darou Hassane radiyallahu anhu defar ak seeni njaboot. ni ko sëriñ Cheikh Seck almaraghib waxe tey nu amoon yéene yi jàngat ak fàttali tomb bu am solo te mooy at tarbiyatu ruuxiya, mooy yar nit ki defar ko gi nga xam ne sëriñ Darou Hassane radiyallahu anhu defar na ci mbooloo mu baree bari bañ romb defaru waaye far di defare muy mag ñi mu defaroon. loola nag buñ ko bëggee waxtaanee faw nu ballaloo ko ci taalimi cheikhina cheikh Ahmad al Xadim, njàngalem sëriñ Touba, ndax day tomb bu am solo ba li ñu tudde ak tarbiya wa taalim, mooy jàngale ak yar wala yar ak jàngale. dañuy wax ne min wadaaifil anbiya wal mursalina, daa bokk ci métier yonente yi suñ borom ma sa yebal jamono, moo xam benn mu jox leen xam-xamu nubuwa wala mu jox leen sax ndigalal ñu woote. tey daa bokk ci li nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala baaxe na ko, xéewale na ko, tàmbale ci yonente yi jiitu woon sallallahu alayhi wa sallam ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay arab. bokk na ci xéewal gi mu leen xéewale mooy yebal ci ñoom ab yonent muy jàng fi ñoom aayay sunu boroom yi muy alxuraanu karim, ngir lan setal seeni ruux, defar seeni jëmm, yar leen, tarbiye leen, def ci ñoom li ñu tudde alxikma. maa di suñu borom di wax ne huwa alladi ba'atha fil ummiyyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. loolu kon yuzakkihim mooy tegtale ne kon mission yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tazkiyatu nafsi la, te mooy tarbiya ar ruuxiya. te loolu day wane, dañ koy mas na koo tegtaloo ci mbindum sëriñ bi ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ko taxoon a ñëw mooy tazkiyatu nufuus. sëriñ bi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na cel yi am koy taggee murabbin rasulun nabi najiyul ilahil kalimul fasih. mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab yarekat la woon, ku ñu yar, di yonente sunu borom bi subhanahu wa taala boo xam ne sunu jox na ko xam-xamu nubuwa, te mooy musal képp koo xam ne nii ànd nga ak moom, moo lay musal adduna ak alaxira ci lépp luy nar gàllankoor. baat bi suñu borom wax yu zakkihim ci aaya jooju ma jàng léegi, buñ ko maanaam rek mooy yutahiruhum rasul sallallahu alayhi wa sallam min zawahiri nafsi wa bawatinil ithmi kal kibri wal xasadi wal ujbi wal riyaa wa saairi razail. mooy da leen di laabal. tazkiya mooy laabal nit ki ci mbooleem mooy yàlla yi yoo xam ne yu zaahir la wala yu baatin, lu ci mel na di jëf bàkkaar yu ndaw yi
wala bàkkaar yu mag yi ya ca aju diggante kiñaan ak rëy ak ya ca aju ak naw jëf ak njistal ak mboolem jëfi caay-caay ki nga xam ne mooy murabbi bi loolu lay fas yéene def ci kiñ ko jox ngir mu dindi jikko yooyu ci moom def ci jikko yi gën tazkiya itam des na ko firee ak tasawuf tazkiya mooy ak tasawuf mooy sellal rek nit ki te bu ñu seetee baatu maanaam tarbiya ak taalim ñoom ñaar dañuy jëmmal benn ponk boo xam ne ruknu asaasi lay doon maanaam ponk lay doon boo xam ne moo fondation wooteb sëriñ bi ruknan asaasiyan fi daawati cheikhina alxadim radiallahu anhu wa mashruihi al islaahi li mu woote woon ngir yeesalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tazkiya maanaam tarbiya ak taalim ponk la bu ci am solo daanaka da nga naan mooy moom sax moo yenu yëf yi léegi nag bu ñu bëggee ñëw ci mafhumu tarbiya lughatan wa istilaahan yar bu ñuy wax baat bi ci lugha ak istilaah bu dee ci lugha mooy li ñu tudde at tanmiya wan nama at tanmiya wan nama loolu dañ koy balloo ci aaya ji suñu borom wax ne wa tara al arda haamidatan fa ida anzalna alayha al maa ihtazzat wa rabat bi maanaam zaadat dolliku kon at tanmiya wan nama mooy firi az ziyaada mooy dolliku des na firee baat bi noonu baatub tarbiya ci loolu sun borom waxaat ci yeneen aaya ne wa min ayaatihi annaka tara al arda xaashiatan fa ida anzalna alayha al maa ihtazzat wa rabat bi maana zaadat wantafaxat wa tahayyaat lil imbaat mooy day bu dee ci gàncaxa bu suñu borom wàcceef taw suuf si day daal di dund gàncax tàmbalee am meññet tàmbalee am loolu kon mooy tarbiya ki ñu koy def ci moom dañoo bëgg mu am résultat boobu sakkan doon koo xam ne ku ñu mën a jariñoo lay doon mu mën a jariñoo xeetam moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu di wax ni ci xasida ak Tuubaa Daaru Salaam da ngay fekk muy wax ne rabbi biha min al wara ma la yuad yaa xayra man rabba wa xayra man maad di ñaan boromam ngir mu yaral ko ñi aju ci moom tarbiya te mooy sellal seeni bakkan loolu di lu am solo waaye bu ñu firee baat bi nag ci istilaax rawatina istilaaxu tasawuf as-suufi mooy lan tarbiya dañ koy firee ne mooy takwinul insaan jasadiyan wa ruuxiyan saalihan wa naafian lil mujtamaci alladi yaishu fihi mooy former nit ki former ko ci jëmmam yaramam ci ruuxam ba mu doon ku baax ku sell ku am njariñ amal njariñ société bi muy dund amal leen njariñ wala nga ne mooy tanshia wa takwinu insaanin salimin muslimin mutakaamilin min jamii nawaahi almuxtalifa min annahiyati alsixiya wal aqliya wal intiqaadiya wal ruuxiya wal idaariya wal ibdaaiya mooy fexe ba former nit koo xam ne da nga koy former mu doon nit ku mucc ayib ci jëpp fànn ayib nag ba noppi mat sëkk ci mboolem xeeti mat yi am wérug yaram des na ci tàggat tarbiya nit wérug xel murabbi bi dana tàggat ki ñu ko jox ci yaramam waaye tàggat ko ci am xelam naka noonu tàggat ko ci ay pas-pasam mooy yi muy gëm ak ruuxam sellal ruuxam waaye ak aw doxaliinam ci àdduna ci ñi muy jëflanteel ñi muy mu defa ñoom mu maarasa ñi muy jonjool loolu lépp murabbi bi da ciy bàyyi xel ci ki nga xam ne mooy sëriñ bi yar da ciy bàyyi xel dongo bi muy yar te loolu boo demee ci ahdaf tarbiya al islami wa gaayatiha da nga ko ci fekk ci fi ñuy waxee ne kayfa nurabbi atfalana waaye bu dëgg nag baatu tarbiya ci ahlu tasawuf al muhaqiqin ni ñu koy déggee mooy isaalul abdi ila ma aadda allahu min al kamalat fi l azal aw isaalul murid
ila al kamalaati al munasiba li istidaadihi dégg nga li aynihi athabita fi l azal mooy waajal rek ahlu tasawuf moom dañuy wax baatu tarbiya mooy waajal nit ki préparé ko ba mu mën a àgg ca la ko yàlla waajaloon. ndax sunu borom subhanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama yi ku ne daf laa sakkal yaari kër muy këru àjjana ak këru safaan nga indi la ci adduna nag yaari kër yooyu ku ci nekk yaay jëf la cay yóbbu. léegi kon ki wammatu ñëw ci sëriñ bi dif taalibe bëgg te xamul yoon wi bëgg bu ko àggale sëriñ bi day bàyyi xel loolu ci moom fexe ba cër boobee mu amoon te mooy bëggën wala sax mu romb loola waaye àgg ci boromam subhanahu wa taala am cër ba bëgg ci boromam fexe ba mu rabbi bi wala sëriñ bi fexe ba jaarale ci taalibe bi ba mu mën a jot ci cëram boobee du ko ñàkk. loolu la ahlu tasawuf di déggee ak tarbiya mooy defar nit ki. léegi nag mafhumu tarbiya ar ruuxiya bu ñu ko waxee muy yar nit ci ruuxam mooy amaliyatu xulqil insaan namuziyi min xaytu almazhar wal jawhar maa islaahi zahirihi wa batinihi. sëriñ bi day bàyyi xel ci ki muy yar léppi zahiram daf koy bàyyi xel ci yéwénal ko waaye baatinam da koy bàyyi xel ci yéwénal ko. bu ñu waxee zahir ak baatin rek mën nga koo firé rek ci gàtt mooy jëmmi yaramam waaye ak ruuxam. mooy sëriñ bi du cege ne ruux gi da ngay defar waaye yaram bi sax te loolu bu ñu duggee ci biir waxtaan wi day gis taxawaay yi nga xam ne sëñ Asan ak ñu mel ni ñoom taxawoon nañ ko ci mag ñi ñu doon defar ba ñu doon nit ñu mat sëkk insaan kaamil. léegi nag tarbiya dafa seetlu ko ay xaaj loolu ci njàngalam sëriñ bi radiyallahu anhu tarbiya dafa seetlu ko ci ñetti xaaj mooy li ñuy tuddee ak tarbiya al badaniya ak at tarbiya al aqliya ak at tarbiya ar ruuxiya. mooy yar nit ki defar yaramam ba mu doon nit koo xam ne nii nga ci misaal xale bi bi mu ne joneet da nga koy jàngal lu muy dujoo du toog mag ñi léeg-léeg nga sukk ci ndab dëstandiku ñu ne la loolu day metti biir jubluwuñ ca metti biir waaye dañoo bëgg dañuy bañ noonu boo ko tàmmee day mujj wet gi day jeng ba mujj daanaka doo am ndigg lu baax mën a duju man dañuy kon sa yaram la ñuy defar njëkk a defar ñu naan la booy lekk doo dëstandiku ngir day metti biir loolu système la bu mag ñi daan yare waaye ci aw doxinam bu doxee doxin bu dëng wala pët di tëb di daw nga di ko tere loola mooy yar ko ci ay jikko ci ay cëram loolu ñu tuddee ci misaal rek ci mu tënk ndax waxtu wi tarbiya badaniya. waaye tarbiya aqliya am xelam léeg-léeg mag ñi miinoon nañ léeg-léeg bu ñu reere ba noppi dajale gone yi di leen léeb yoo xam ne dañ cay namm seeni xel wala di leen cex yoo xam ne dañuy bëgg ñu jëfandikoo seen xel te xel xam ngeen ne xel alxuraan daf koo tagg foo dégg may wax li xaw mi yatafakkaruna wala li xaw mi yaqiluna wala li ulin nuha borom xel yi lay waxal kon xel dañ koy tàggat loolu la ñu tuddee tarbiya aqliya. beneen bi gën a kawe nag mooy tarbiya ruuxiya mooy ruuxuk doomu aadama bi loolu sayxul murabbi mooy ki koy defar ruuxuk doomu aadama ba mare la ko ak boroomam subhanahu wa taala. loolu ma ñetti xaaj yi ci njàngalam sëriñ bi. moo tax kenn ca ñoom ca nit yàlla yi doon wax ne uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi wa in kaana lii fi lwalidi l birru wa lutfu fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharun wa hada murabbi jismi wa huwa lahu sadef. nee na man day sama ustaas bi may jàngal ki nga xam ne dafa may jàngal di ma jox bind di ma jàngal alxuraan mbaa xam-xam kooka day moom laa jiital ndax kooka mooy defar sama ruux moom àqam laa jiital sama àq way jur. ñu ne ko lu tax ak way jur ni mu foore mu ne kii kat moom ustaas wala sëriñ bi jàngale moom ruux gi lay defar te ruux mooy li ëpp solo ci doomu aadama way jur bi nag moom jëmm ji lay defar te jëmm ji bu ñu ko misaal ak ruux dafa mel ne jëmm ji daa mel ne maanaam yow mi yor sa boîte à bijoux wala ngisa gi nga def or bi lu ngisa gi foor or ba ca biir moo gën a foor kon moo tax mu ne kii defar la gën a foor nag kooku laa gën a jox ak xam ci way jur yi nga xam ne yaram yi rek lay toppatoo bu ma wéree dee mu faj bu ma soxlaa bu ma xiifee mu jox ma lekk bu ma maree mu jox ma naan loolu aw déggal la ji. moo tax boo demee ci minanul baax xadim Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi wax ne
tarbiya ñaari xaaj la tarbiya bil maqaal ak tarbiya bil xaal te loolu la sëñ bi doon yare te loolu dañ ñëw mooy li sëñ Cheikh doon juj léegi ci diggante masaalik ak xoqal bukaa tarbiya bil maqaal ak tarbiya bil xaal mooy tarbiya yoo xam ne nit ki da nga koy wax mu def ana boo xam ne sa xaala ci sa xaal nga koy yare mooy sa melokaan moo koy wàll jikko yu baax yi nga bëgg mu ne ci moom bu njëkk bi mooy te tam mooy tarbiya bil xaal mooy irshaadun wa tahzibun mooy jubbanti ak joyanti boo déggee moo wax lu dul noona nga xàjji boo gisee mu def lu dul noona nga xàjji beneen bi mooy imdaadun wa taqrib mooy da nga koy tëbb ci sa xaala melokaan wi nga am léeg-léeg da nga ko cee wàll moom sëriñ bi ma dëgg sëriñ léeg-léeg mu wàll ab taalibeem xaala joo xam ne nii su jàkkaarloog moom képp am lu mu jële ci moom ay fan dégg nga duutu mën a def lenn lu dul lu baax moo tax mag ñi dañ daa wax ne léeg-léeg mag ñu laaj ko mu ne yéen day sëriñ Tuubaa mi ngeen di wax nii ak man xamoon nun bokkut ak mi ngeen di wax ndax sëriñ Tuubaa ma ñu xamoon ne ku ma saan xëy fa moom bu dee ba cëga boo ñëwee doo tala añ ndax dana la waar ci sa borom ba nga defe ne yow safaan ba rek nga jëm bu dee guddee doo tala reer ndax nam lay delloo ci sa borom subhanahu wa taala wala melokaan wa nga koy fekke xaala ma nga koy fekke loolu it dafay am loo xam ne dam lu muy def ci taalibe bi léegi nag ñoo yar boobu nag sëriñ si nga xam ne ñoo ko séddoo dañuy ay catégorie lañ ay catégorie lañ yar boobu loolu mooy jëmmi yar bi ci tënk waaye sëriñ ñoo ko séddoo di ay catégorie yu wuute bu ci nekk dafa am loo xam ne foofa la dara jaam yam loola la man ci taalibe bi su ci jógee daa war a jàll ci keneen mooy aqsaamul masaayix ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee bu ñu jàngatee dëgg-dëgg mbindum sëriñ bi settantal ko ci taalifi sëriñ bi da ngay gis ne moom leeral na bu baax xeeti sëriñ yi nga xam ne ñoo am ak kenn ku ne walla gi nga xam ne moom nga war a féetewoo ak faj sa dayoyam bi muy tontu alhaji Demba Basin Sall moom Sëriñ Tuubaa bi muy tontu alhaji Demba Basin Sall ma mii dëkkoon dëkk bu ñuy wax Bamba Sall di ko leeral daa jëfandikoo waxi Cheikh Ahmadou Zarruq radiyallahu anhu bokk ci nit yi tasawuf yi ne ko fal masaayiqu fil jumla thalatha cheikhu taalimin wa cheikhu tarbiyatin wa cheikhu tarqiya ne ko sëriñ sépp boo leen dajale woon ñetti xaaj rek lañ sëriñ buy jàngale rek moo xam alxuraan mbaa xam-xam ak sëriñ boo xam ne day tarbiya nit ki ak sëriñ boo xam ne day tarqiya day yéege nit ki ci borom ñetti xeet yooyu ñoo am ci sëriñ si sëriñ bi ne ko nag cheikhu taalim ñetti mbir lay aajowoo sëriñ biy jàngale faw mu am ñetti mbir yi mooy aw melokaanam su ko amul matut sëriñ biy jàngale mënut a jàngale mooy yan bi ci jëkk mooy lan ilmun saxiix xam-xam bu wir boo xam ne daf koy tabax ci alkitaabu wa sunna alquran ak sunna ci la koy tabax nga xam ne day xam li aju ci xale bi ak ni mu koy joxe bind yooyu nam mën a dugale loolu ci boppam ñaareel bi mooy day amee lisaanoon fasiix làmmiñ wu leer naññ boo xam ne su waxee xale bi du ne kii lu mu wax lu mu doon làmmiñ wu leer naññ nga xam ne da cay mën a leeral li mu bëgg a wax lépp daf koy leeral te muy lu tënku mu xam ko ci ay ibaara yoo xam ne nii day fasaxa day leer nañ ñetteel bi mooy sayxu taalim bi war naa am aqlun raajih mooy xel mu lëng xel mu ñor ci mën a xàmmee ndax ndaw yiñ ko jox ku ci nekk dafa am nuñ ko war a sàmmee moo tax wala fi dox na na téeméeri xar wenn yet mën la leen wàññi waaye téeméeri nit ñi ku ne da nga koy daggal yetu boppam ndax nit ñi bokkul nit daa am xel di xalaat moo tax faaw mu am xel mu lëng mu ñor ngir mu mën a yar kon ñetti xeet ñetti bànqaas yooyu loolu la sëriñ buy jàngale yooyu la war a amee ba noppit dolli ca moom sëriñ bi jàngale nee daa war a doon koo xam ne daa war a melawoo diine lépp luy niru ak wàññiku wërta feeñ ci moom ba xale bi di ko jële ci moom sëriñ bi jàngale daa war a melokaan woo xam ne melokaanu diine wu diine gërëm ba xale bi du jàng ci moom ndax li ngay wax xale bi ne ko nangam lislaam da koo tere mu dégg ko jàpp ko wëlbati ko gis nga def safaanam loola la nga def lay jàpp kon daa war a doon koo xam ne melawoo diine
bàyyi xel yu baree bari ba noppi itam am mat gu toll ne lépp lu mu xamut nay jëfandikoo laa adri mooy nang lii xawma ko bu mu am rëyub di jàngale ba noppi àgg ci baat boo xam ne xamu ko léegi nës-nësal ko noonu rek mbaa mu firee ko neneen déedéet Sëñ Tuubaa nee na kii jàngale defe kooku bukk ci mën a jàngale kooku kon mooy seexu taalim ci ëpp tënk seexu tarbiya nag moom itam ñetti mbir la aajowoo sëriñ bi nee na ñetti mbir la aajowoo ba ci jëkk mooy maarifatu nufus wa ahwaluha az-zahira wal batina mooy xam bakkan yi bakkan bu ne ay mbiram ak coppikoom la aju ci moom moo xam zahir la ak baatin ak loo xam ne dana ko faggul ak mat wala loo xam ne da koy yóbbe ak manki loolu suñ seexu tarbiya bi da ko war a xam ci ki mi tarbiya ki mi yar amit tey di ca sax fexe taxaw temm ci dindi loolu ci dong bi mu yar tey day fekk booba mu xam loola moom ba noppi am ca tajriba mooy jaar ca ñu jaarale ko ca moom sëñ bi yare da caa war a jaar ngaan du ca wàññi dara du ca kooj dara itam muy benn ñaareel mooy lan li ñu tuddee maarifatul wujud wa taqallubaatihi maanaam jamono bi ak soppikoom ni jamono soppikoo ak yi ci aju lépp a sayxu tarbiya mooy sëriñ bi yar da koo war a xam di ko bàyyi xel saa su nekk fu jamono toll mu xam na muy yare ña ko suñu borom boole nam leen cee yare waaye itam xam atteb sharia ci mépp mbir mu mën a doon day xam atteb sharia lu mu mën a doon da cee xam la ca sharia atte ak xam it aada rawatina réew mi mu dëkk li ñu aada woo la ca lislaam gërëm la ca lam ca gërëm ndax loolu lépp day joué ci xale bi mu yar wala dongo bi mu yar da caa war a bàyyi xel aada ju mu war a jëf ak ju mu war a baax ba noppi itam day am mushahada ak taxqiq mooy xam bu wér amuk ma la ñuy tuddee zawq mooy day mos mbir ma ba xam lu mu doon xam nañuy yare ruux nañu tàggate ruux kenn ku nekk itam ci ñoom seeni ruux ni mu wuutee da koy maanaam da koy xam seeni jëmm ak seeni bakkan kenn ku nekk mu xam na nga ci misaal koo xam ne dafa diis wala daa rëy mu jox ko ay mbuus ne ko dama yelwaani sippi dara jaam xeet yu mel noonu ku bëgg lekk mu di ko woorloo koo xam ne daa foqale mu di ko woorloo lu bari ku tàyyel mu di ko julliloo lu bari xeet yu mel noonu ñetteel bi mooy mu xam nag soppikuk jamono mooy maarifatu tasarruf fi dalika wa tasrifihi li soppikuk jamono ak li mën a soppi nit ni jamono doxe lépp sëñ boobu da ko war a bàyyi xel mooy cheikhu tarbiya da ko war a bàyyi xel maanaam lu ci nekk rek mu teg ko palaasam saa su lu mu ci war a jubbanti su jotee mu jubbanti ko waaye lu mu ci war a defee su jotee mu defar ko moo tax Abu Ali As-Saqafi doon wax ne radiyallahu anhu ne law anna rajulan jamaa al uluma kullaha wa saxiba tawaifa annaas fala yuqtada bihi xata yaxuda adabahu an cheikhin wa imaamin da wax ne suñ gisoon benn waay mboolem xeeti xam-xam yépp mu dajale ko peeg ko ànd ak nit ñu ne mu ànd ak ñoom nga xam ne kon mbooloom xeeti mu ne am na ca xam-xam yépp dajale na ko kooku nee ne deesu ko roy lu dul daa fekk ak njëlbeenam mu jaaroon ci sëriñ bu ko yaroon def ci moom ay teggin mu doon ko xam ne imaam la bu ñu ko waxee nag mooy koo xam ne ku mën njiit la yar ko jaarale ko ca yoon wa nee na ku dul kooko wëree su koo roy kon sëriñ buy tarbiya yombut foofu la war a jaar daa war a jaar fi mu bëgg a jaarale nit ñi dafa war a jaar ba noppi ba xam la fa aju lépp miin ko ku mu bëgg a jaarale foofu war la mën la faa jaarale ci lu yomb moo tax imaam Junayd yi wax ne radiyallahu anhu ilmuna hada mufidun muqayyadun bil kitab wa sunna nee na suñu xam-xam bii ñun ahlu tasawuf dañ koo tënk ci alquran ak sunna mu ne nag fa man lam yastami al haditha wa yujaalis al fuqaha wa yaxudu adabahu min al mutaaddibina afsada man ittabaa nee na képp koo xam ne nee na suñu xam-xam bii ñun waa tasawuf ci kitab wa sunna alquran ak sunna ci lañ ko ballaloo
képp koo xam ne nag dégluwul xadis ba dégg ko xam ko bu wér a wér toog ak fuqaha yi mooy borom xam-xam yi nga xam ne fees nañ dell ci xam-xam jël seen i teggin yi way yaru ya mu fexe ba jël seen i teggin nee na ku deful loolu képp ku ko topp dana la sànq koo topp dana la sànq moo tax ibnu Ataila feelu ko ci alxikam ibnu Ataila nee na laa tasxab man laa yunhiduka xaaluhu wala yudulluka ala llaahi maqaalu képp koo xam ne boo jàkkaarloog moom képp mënut a am lu mu def ci yow bul ko topp koo xam ne su waxee waxam jooju mun laa jariñ bul ko topp alu tasawuf noonu lañu gisee tarbiya mu des kon ñetteelu sëriñ bi mooy cheikhu tarqiya kooku nag mooy mbir mi mooy tax nuy wax mooy sëriñ bi nga xam ne mooy yéege nag nit ki ba marale ko ak boroomam àggal ko ci boroom subhaanahu wa taala moom it ñetti mbir la aajowoo ba ca jiitu mooy lan mooy anna ru'yatahu tazidu fil amal maanaam sëriñ bi nga xam ne cheikhu tarqiya la day yéege nit ki mooy boo jàkkaarloog moom rek da lay dolli jëf yow sa positif lay dolli ngay mën a jëf maanaam soo jàkkaarloog moom rek xaalam da lay wàll ba da ngay doon jàmbaar ay fan ngay jëf moo xam ay naafila ngay def moo xam jàng alxuraan ngay def moo xam xeeti jaamu yàlla yu baax yi ngay def moo tax kenn ci borom xam-xam yi doon wax ne ci nit yàlla yi ne ida fatarna ma nadarna ila muhammad ibni waasi fa amilna alayhi usbuan nee na muhammad ibni waasi day jëmmale woon joo xam ne ñun saa suñ masaan dem ci moom leen laxsa rek toog benn jataay ci moom bu ñu fa jógee dañu am une semaine maanaam alam boobu la ñu wàll melokaan wañu ko fekk woon noonu la ñuy mel di jëf la mu doon jëf kon sëriñ mat sëriñ foofu lay tàmbalee mooy tomb bi ci jiitu ci moom ñaareel bi mooy day doon koo xam ne ay waxam day daldi maanaam xitaabu tanmiyatun lil xaal moo tax Muhammad ibn Abdus Salaam ibnu Mashish doon junju radiyallahu anhu ne laa tasxab man yuathiru nafsahu alayka fa innahu laim wala man yuathiruka ala nafsihi fa innahu qullun xallamaa yadumu wasxab man ida dukira allah nee na bul ànd ak koo xam ne moom boppam rek la lay wan neel bu ànd ak sëriñ boo xam ne boppam képp la lay wan du la wan yàlla waaye boppam la lay wan nee na kooku ab kàccoor la bul ànd ak moom waaye bul ànd ak koo xam ne sa bopp la lay wan mooy daf lay naw di la tagg te dara warul lu dul bëgg ci li nga am rek nee na kooku itam bul ànd ak moom ndax nee na sooy ànd ak da ngay ànd ak koo xam ne saa suñ tuddee aw turam képp xel dem ci yàlla ku mel ne sëñ Dóor Wasan suñ tuddee aw turam képp sa xel li mu njëkk a jàpp mooy suñ borom la ngay dégg ci moom wasxab man ida zukira allah moo tax mu ne fallaahu yuxni bihi ida shahida wa yanubu anhu ida fuqida moo tax mu ne ki nga xam ne boo ànd ak moom suñ ko tuddee képp sa xel dem ci yàlla mooy koo xam ne bu fi jógee moom sëriñ boobu yàllaa ko wuutu ci ñim yoroon yàllaa ko fay wuutu lam doon def yàllaa ko koy defal kooku mooy sëriñ bi mat sëriñ ñaareel bi ci seexu tarbiya mooy jaxasoo ak moom daf lay xëccal ay leeri suñu borom subhanahu wa taala jëmale ci li ñu tuddee bisaatul kamal jaxasoo ak sëriñ bu matul sëriñ ay leer la lay wàll bay mën laa yéege ci leeram yooyu ngaa gis suñu borom subhanahu wa taala kon yooyu yu mat a bàyyi xel la moo tax sëriñ bi muy misaal ñetti sëriñ yooyu noonu la ko séddale ku ci nekk ñetti melokaan yi nga xam ne aajo woon na ko moo tax bi sëñ bi di misaal nit yàlla yi di aw melokaanam bi mu taalifee Masaalikul Jinaan ne ku bëgg a dem fii ngay jaar ngir mën a àgg fii ci melokaan wii may wax ci xoqa nit yàlla yi daa jëkk taalif Masaalikul Jinaan mooy yoon wi ci diggante zikru muy tudd yàlla alfikru mooy xalaat yàlla woor ya naafili yu bari ya jàng alxuraan ya julli ci yonente bi ak xeeti jëf yu baax yooyu loolu lay jàngale ci masaalik ne lii mooy yoon wi ku bëgg a àgg fii léegi nag ku fa àgg day mel na ñu ne ko nu muy mel mu ne yëral xoqal bukaa
ñooñee may misaal ku jaar fii ba àgg foofu ñoo melokaan woowee ngay amee noonu ngay mel. moo tax mu doon wax ne sëriñ soosu di yare ku ci nekk da ngaa bàyyi xel kullun minal xawmi cheikhun aalimun wariun. nit yàlla yi ku ci nekk ab sëriñ ngay doon bu mat sëkk waaye boroom xam-xam ngay doon bu mat sëkk waaye ku sàmm ngay doon ñett yi ngay boole cheikhun aalimun wariun. moo tax sëriñ bi doon wax ne bi ko am ku ko bi muy ñaan borom subhaanahu wa taala daa ñaan borom ngir mu tàggatal ko murit yi ko aji ci moom yar leen tarbe leen mooy li ma ne rabbi nii daa njëkk ñaan woon ne ko na nga ma yar rabbi nii rabbi raqi nii rumma sha'ni zakki lin nuuna xabla faa in wasiini yow sama borom na nga ma tarbiya na nga ma tarbiya yow sama borom boo jógee ci tarbiya raqi nii yéege ma soo ma yéegee rumma sha'ni defaral sama mbir kon gis nga saa soo amee tarbiya da ngay yàlla ci martaba tarxiya waaye doo fa yam da ngay am maanaam mbir mu jag moo tax mu ne ko rumma sha'ni zakki li nuuna qabla faa in wa siini boo nag tazkiya daal di ñëw mooy nga sellal sama bakkan an nuun qabla faa wa siin mooy an nafs loolu jublu mu wax feneen ne wa rabbihi yaa rabbi xayra tarbiya tafaddulan wa raqiyanhu tarxiya gis nga jamono bu nekk tarbiya mooy jiitu tarbiya tarxiya dooru ñëw xataa yasira mustafan min kadari wa saalihan wa muxlisan za nazari day mujj léegi sell ci lépp yi nëx-nëx doon ku ñu tànn koo xam nañ laa jaare ci tarbiya jàllale ci tarxiya da ngay mujj nga doon koo xam ne ku sell ngay doon dégg nga ci ay nëx-nëx di ku ñu tànn waaye doon saalix bokk ci saalixi ni waaye doon kuy sellal tey am gisu xol za nazar wa saaliman wa naasikan murabbiya wa rashidan wa murshidan murtaqiya loolu mooy doon koo xam ne ku mucc ci ayib yépp ngay doon waaye doon ku sóobu ci yoonu yàlla doon ab yarakat itam doon ab yarakat te loolu mooy mag ñii sëñ Darou Hassane defaroon foofu la leen jaarale ñu àgg ci jaar ci tarbiya tarqiya ba am tasjiyatu nufuus jàll nag doon murabbi mooy mag ñooñu mu doon samp ci ay warab mag mu ne mu boole la ak mbooloo bi mu noppee ci yow ñam la booleel lam doon def ci yow nga di ko defaat ci ñoom loolu kon silsila bi lu gudd la doon murabbi ba noppi doon rachid murshid dégg nga ba noppi doon murtaqi doon ko xam ne ne ku yéeg nga ba noppi waaye da nga yéegale ku aji ci yow nga yéegal ko moo tax sëñ bi doon wax ne rabbaytani ba'da it'amin wa tarwiyatin an yawmi tarwiyatin is jontu sadyaana dégg nga waxaat feneen ne rabbaaniyan naafi'ul wahaabu ashkuruhu maa dumtu hayyan bi xawli alhamdulillahi sun borom moo ma yaral boppam moo tax waxtu wu nekk du ma dañ ci di ko sant di wax alhamdulillah kon sëriñ bi ci njàngaleem noonu yi la doon jàngale moom sëñ Touba waaye mag ñi mu doon defaroo ku mel ne sëñ Dawru foofu la ko jaarale moo tax sëñ Dawru itam yar boobu la jaarale mag ñii fi teew tey seen i ndono teew fi foofu la leen jaarale woon mooy jaarale leen ci ñetti xeeti catégorie sëñ ndax sëñ Dawru mi jaar mooy ñetti catégorie sëriñ sëñ bi doon wax yëpp daa daje ci sëñ Dawru Hassane seyxu taalim la seyxu tarbiya la waaye seyxu tarqiya la bu ko defee noonu la ahlu tasawuf déggee ab sëriñ buy defar sëriñ bi dellu di wax ne rabbaytanii shafaytanii min daa'i kama kafaytanii zawi i'tidaa'i waaye waxaa na rabbaytanii hadaytanii saqaytanii kasawtanii at'amtanii raqaytanii gis nga maratib yi ci tarbiya ngay jaar gannaaw taalim tarbiya tarqiya door a am nag alhidaaya waaye door a am li ñu tuddee ak tarqiya àgg ci taskiyatu nufus ba àgg ci doon murabbi mën a defere moo tax boo gisoo buñ jàngatee dunduk sëriñ Darou Hassane xam ngeen ne bi mu jógee ci sëñ bi diir bi mu nekk ak moom tàmbalee ci Mbàkke Kajoor ji jébbalu ci sëñ bi jox ko boppam gannaaw am na xam-xam kon jaar na ci taalim jàng ba am xam-xam ci géeju ci xeeti fànni xam-xam yépp lim njëkk a wax sëñ bi bokk na ca ataytukal yawma dayfan looy wut atluban na rida
rabbil baraaya alladi yu'alil maqaamaati poñeetu adduna tax maa jóg ngërëmal saa borom lële moom laay séentu te yaay buntu yéen ma ne suñu borom ci kaw suuf loolu lay sàkku ne ko nag man gan ca la ko ne xiraaya yaa siqati ridwanuhu abadan bi xayri suxtin wa tawbiixin wa afaati li nga wee bendee la mooy ngërëmal yàlla te ngërëm it damay tànn na muy mel loolu mooy ful la mooy gis na sëriñ bu mat ab sëriñ ci melokaan yi na ko misaale ci biir xasida ga xam ne li muy wut kii mën na ko amee ci moom mu ne ko lii nag nii laa ko bëggee ngërëmal yàlla li bi xayri suxtin wa tawbiixin wa afaati su ma ko xasee am saa borom duutuma mere mukk su ma ko xasee am duutu am benn gàkk su ma ko xasee am sama borom duutuma yedd ci lenn ngërëm lu mel nii laa bëgg kon xam na li muy wut moo tax bi mu joxee boppam sëriñ bi laxasu takk ndigam di ko liggéeyal liggéeyu baate nag liggéeyu zahir mooy di bay ci tool yi di gori di yet liggéeyu baate mooy bu guddee muy naafila alxuraan téeméer rakka kaamil bi ci ndigalal sëriñ bi mu di ko si korloo ay nangami junni ci ayatu kursi yu ak yu bare bari ci digganteem ak boromam di ko duggloo ay xalwatu loolu mooy liggéeyu zahir ak baatin bi mu noppee ci moom ba defar ko la sëñ bi njëkk a def moom sëñ Tuubaa mooy delloo ko ci ay bokkam ngir sëñ Tuubaa ni mu doon doxale ci yarub mag ñi mooy ñi mu doon defar dama koy faral di misaale ci ne moom daa mel ne nit ñi dañoo ñëw ci moom di ay malaat sëñ Tuubaa di ab fajkat dindi xeeti jàngoro yi newoon ci ñoom ñëpp faj leen ba ñu wér yëmut ak ñoom foofu waaye mu jàngal leen am paj ba noppi ubbi leen ay hôpital mooy lan defar na leen bañ weesu ak yàqu waaye defar leen bañ mën a defaree sanc loo leen ay dëkk boole leen ak ay mbooloo yoo xam ne nii defarooguñ ngir ñu defar leen dëkk yi mooy maanaam hôpital yi maa ngi ci jublu dëkk yi ñu leen doon sanc loo kon noonu loon def ak ñoom moo tax bi mu noppee sëñ Darou Assane dana ko dellul njara sayar mu dellu ay bokki boppam te mooy ñii toog seeni maam laxasoo ànd ak moom jox ko seen bopp sëñ Tuubaa defar ko ba muy waxtu wu ne mu di ko joxoñ di ko junj ci ko léeg-léeg mag ñëw ci sëriñ bi ñëwal boppam ci sëñ Tuubaa ngir jébbalu ci moom jox ko boppam sëñ bi laaj ko ban gox nga bàyyi ko ci réew mi mu ne ko fu ñuy wax njàmbur mu ne xanaa rumbo fa Mor Assane mu ne ko aha kay mu ne ko kooka day ku ko mën a romb ñëw fii man soo dëggeen keneen ku dul ma ne da nga jàll dellu nit ñëw na ci sëriñ bi jébbalu ci sëñ Tuubaa ba noppi nag ne ko man day dama am ku ma nekkal fële ca njàmbur koo xam ne daal aw melokaanam ak jikkoom doy na ma sëkk ma bëggoon nga may ma ndigal ma féete ca moom di la fa liggéeyal nee sëñ Tuubaa daa jekk si ko waat toog ba dëgër ne ko kooka kanaan ndax loolu responsabilité la sëñ Tuubaa ni mu toll nga jébbalu ci moom ba noppi ne ko bàyyi ma dem ca kee liggéey mu ne ko kookam doon mu ne kooku ñu wax sëñ Darou Assane Ndiaye la sëñ Tuubaa nag kooka doy ni fii doy fanu jëm demal ànd ak moom kon loola gis nga kon da koo defar ba mu mën a defaree mu wóolu képp ku ñëw ci moom ndax sëñ Tuubaa mission la yor boo xam ne su ma da ko sant ngir mu defar doomu aadama yi kon ki ñëw ci moom ne ko defar ma keneen ku mu koy joxoñ ku ne ku mën a defar la koy joxoñ moo tax mu ne ko kooko doy na fii doy fanu jëm mu ànd ak moom moo tax mag ñooñu sëñ bi doon junj léegi doon tudd léegi ñoom ñëpp ku ci nekk mu defar la ba nga weesu ak yàqu mën a defare mu daan yare nag moom sëñ Darou Assane ci diggante yar taalibe yi ci alxuraan waaye ci xasaayidi sëñ bi danañ ci ñëw ci ni mu leen ci doon yare ci ay azkar wird yi mu leen daan jox waaye liggéeyu zahir muy bàyyi ca tool yaag joyante yam leen daan joyante ak jubbante ya bokk na ca yooya ku mel ne sëriñ Maguette Faty Ndiaye moom la ñu wax sëñ Malick radiyallahu anhu nee na dafa am bis ma ànd ak ñaar wala ñett dem ci sëñ nee na di siyaari sëñ Darou Assane nee na ma dem nee na ci yoon wi nee na kenn ki daal di wax ne man de su ma doonoon delluwaatoon doon gone danaa jàngi alxuraan ki ci des na man de su ma defaatoon gone danaa jàngi xam-xam sëñ Maguette nee na man waxuma dara ndax boo fekk naa jàng naa ba noppi
nee na ñuy dox ba ak ci sëñ Daaru Xasan nuyoo diir bu gàtt nee na mu tontu seenum xel lañ doon wax ci yoonam mu tontu leen daane ndaxam moos xam-xam day aw jàng de ñett rekk la ñett la jàng wi nga xam ne nit ki da koy jàng ngir di ko werantee buñ ñëwee diw am na xam-xam mu ne xam na suluf rekk de daane woowu jàng day alak borom woowu jàng day alak borom daane wi ci des mooy jàng wi nga xam ne nit ki da koy jàng ngir bëgg a am xam-xam bu ñuy àtte woo ko bu ñuy miraas woo ko lu ñuy def lu ci diine woo ko mu ne woowu jàng day yóbbu borom sawara woowu jàng day yóbbu borom sawara xanaa jaaxle dikk na mooy leen jàng wi nga xam ne yu ci des mooy jàng wi nga xam ne nit ki da koy jàng ngir yàlla daan ne xanaa defe ngeen ne woowu moo ci gën ñu ne waaw mu ne da leen a tane rek ndax moom li muy baax baax ragal yàlla ko gën ragal yàlla ko gën te mooy at taqwa moo tax alxuraan di tagg ragal yàlla nit ki mën naa fees dell ak xam-xam yépp te ragalul yàlla masalul lazina nu mu ko waxee ci aaya ja yaxmilu tawraata kamasali ximaari yaxmilu asfara bii sa masal xawmi lazina kaddabu bi ayatillah ñi nga xam ne dañoo wàccoon ci ñoom tawraat te jëfewuñ ko te mooy ñi am xam-xam jëfewuñ ko ñoo mbaam mu yenu ay téere ñooyam maa tax suñ daru ne leen xam-xam bi nit kiy jàng ngir yàlla defe ngeen ne moo ci gën ñu ne waaw mu ne da leen a tane ndax moom li ñuy baax baax ragal yàlla ko gën wa laqad wassayna alladina min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha yàlla la muy dénkaane lépp fa mu koy daane la mooy na ngeen ragal yàlla dégg nga bokk na ci loolu xeetu yar yin la kon yar na leen ci xam-xam waaye bokk na ci nam leen naan yare itam ci ñuy dunde lu lew moom suñu Daaru Xasan mag ñi mu defaroon da leen a yaram ci ñuy dunde lu lew ñëpp ci ñoom gis nga gox yi ñu dëkkee gox yu ñu mën a bay la ngir mën a dunde seenu ñaq waaye lañuy def itam day koy dëppale ak l'islam chariatul islamiya ñu di ko dund du yàq dara ci seen xaqiiqa nga xam ne xaqiiqa charia bi mu doon dund dara du ci ëpp morom ja loolu misaal mi ma ciy joxe mooy am na bis koo xam ne daa xewaloon at mu ne su bayee dugub natt nangami àndaar gannaaw ba mu génnee asakaam moom lay def ëddee sëñ Daaru Xasan yët ko at mu ne mu di ko def ba mel ne at nawet ba xaw a sant Jóob ba mu génnee asaka ja la mu waroon yët sëñ Daaru Xasan sax la ca capem ma manqué na ñetti àndaar te muy taalibe bu dogu boo xam ne moom jàpp na ne li muy yët sëñ bi moom at mu ne tam dogu ci du wàññi mu ne asaka jii daal naa natt ñetti àndaar mottalee ko li ma yët sëñ bi ndax addi ji moom fa su ma yéene ma wàññi natt ñetti àndaar ci asaka ji mottali yenu pepp ma yët sëñ Daaru Xasan ñëw teg ci kanamam sëñ Daaru Xasan sëriñ bu mat sëriñ addiyee joo teg ci loxom bi dana xam noo ko fàggoo ndax lew na wala léwu sëñ Daaru day xool pepp mi ba yàgg mu ne ko moom de daa mel ne daa am lu ci nekk lu ci bokkut mu xaw a kanaf-kanafal mu baamu ko yoonu ñetteel mu ne ko ay la yéwén de njaay la ma daan indi daa manqué ñetti àndaar ma natt ca asaka jam mottalee ko ngir fas yéene ko ni mu ne ko waaw koy loolu la nañu ci wax nun duñ lekk asaka demal nga dindi ko loolu mooy li sëñ Tuubaa di wax sëriñ mat sëriñ dëgg mooy yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yushahid ma taxtal akinnaati yaxwi diyaan ka daw i shamsi xaysu naha yaxda biha kullu shaxsin distinaarati mooy sëriñ mat sëriñ nee na yi nëbbu bëti xolam moo gën a leer bëti zahiram loo koy nëbb looy wax ci sam xel lay gën a dégg ci li ngay wax ci saw lam yi yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan naka kama yu shahid maa taxtil akinaat ya gën a nëbbu gën a biire noona lay jàmmaram di ko gis moo tax leeram googu mu amee moom sëriñ boobu yaxza biha kullu saxsin distinaarati képp ku sàkku leer boo ñëwee moom laa tuuf ca leeram googe man la caa walla aw melokaan walla la jikko keroog noonu la jëflante sëriñ boobu am na bis kenn ci ñim doon yar ci mag ñi bay ak tuxal mag ñi bay xam nañ ak tuxal daa baanu am bari woon ak jur lool fam nefoon jur ga mu toxal jur ga bay fa dugub xam nga loolu tos la tool bu day maanaam moo raw engrais ci tool dugub ja màgg ànd akum ñax lool bari ba noppi yàlla dogal muy weeru koor xam nga léeg-léeg wa nawet di dem ba ak dugg ci weeru koor mbay mi bari lool ndax ñax mu bari mi ak koor gi metti xëy na daa sant Jóob mu ñëw ci sëñ Daaru Xasan di laaj ndigal
ne ko man day damaa bàyyi tuxal te maanaam ñax ma bari lool te xam naa koor gi itam day xaw a wokk bopp mënoon laaj ndigal ba xam sëñ Daaru ne ko boo demee nga boole koor gi ak mbay mi soo ko mënul nga bàyyi mbay mi te woor ndax xamoo ba xam mbay mi dana ñoram nit su ñoree it xamoo ba xam da nga ko jariñoo wala déet lii la ko tontu mu dellu góorgóorlu boole koor ga ak mbay ma nawet ba yegg mbay ma sakkan mu jariñoo mbay ma ba noppi jëf faratay borom subhaanahu wa taala loolu mooy da koo delloo rek ci li suñu borom di wax ne yow li ngay def defar rek booy ji jiyal rek te yàlla tax bàyyi la suñu borom mooy ki nga xam ne moom mooy ñoral afara aytum ma taxrasuun a antum tazraunahu am nahnu zaariun mu joxe jëfe sañ-sañam law nashaa'u la ja'alnaahu xutaaman fa zaltum tafakkahuun inna la mawramuun bal nahnu mahruumuun li ngeen di ji ndax da ngeen a jàpp ne yéen a ko ñoral déedéet nun yàlla ñooy ñoral suñu neexee ñu bàyyi ngeen ji ba mu ñor ba yaakaar ko ma yebal ay njanaaw ñu lekk ko mu jeex tàkk ngeen ñàkk sama sañ-sañam su ma neexee ma def ko kon xoola kii taalibe sëñ Daaru Asan bii su demoon léegi wala mu dajeeg sëriñ boo xam ne rek daana ko moom de mën ngaa bay tool yi kon boo noppee fay ko waaw ndax bàyyi na xel ba xam ndax ruuxam gi moom moo ko suñu borom fan la koy yemale ak farata yàlla ji nga xam ne ndigal yàlla gën a foor ndigal lu ku mu doon ndax bàyyi loolu xel sëñ Daaru Asan dawul nangu benn yoon nga jàdd sariya moo tax benn bis taxawal nañ di julli ñuy bay ba yàgg waxtu tisbaar jot mu daal di woote julli soññee mu kàbbar jiite am ku ne ca waaroo di kañu ba mu noppee daa laaj ki doon yëngu ñu ne ko diwlu mu ne ndax xam nañ fi mu tàmbalee woon bi ñuy kàbbar ba bi ñu sëlmale ñu ne waaw mu ne loolu lépp nañ ko xam génnee ko lii tool bi man kenn du ma jaxase ak sama borom mooy ndigalal yàlla dégg nga su xasee teew duutu nangu leneen ndigal te loolu joxe na ci ay misaal waaw xam naa nu tënk ndax waxtu bi mel na ne mi ngi jege beneen misaal bi ñu ci joxe mooy te jeexal gis ngeen soxna Faati Ja Mbàkke tawub sëñ Tuubaa radiyallahu anha bi ko sëñ Tuubaa di dénk sëñ Daaru Asan fekk na fa ñeent te charia daa wax ne foofu nga lañ war a yem chariatul islamiyya ci ñeent lañ war a yem te sëñ Daaru Asan du jéggi mukk charia ndigal yàlla nee ñu bi ko sëñ bi waxee daf ko wax ne kër ga de ñeent dafaa nekk sëñ bi ne ko xawma lu fa ne saa borom ma ko sant rek ma di ko def xanaa gàtt ñëw na te moom fësta yéene mooy ndigalal sëñ Tuubaa rawatina ndigalal yàlla boromam waaye fi ma nar a amee ndimbal kenn ci ay soxnaam mas na tudd soxna Astu Jóob ndax jëf la juñ mën a roy soxna Astu Jóob ñëw ne ko man sab jigéen laa fekk daa bëgg a tegoo ay bant ci ku bant bi daal rek mu bàyyi ko ngir mën a jël kee soxna si ne ko man sab jigéen laa gis xam naa li nga bëgg a def léegi man sab jigéen laa bàyyi ma ne ci kër gi nepp donga di leen liggéeyal te ki la Sëñ Tuubaa jox nga téye ko bañ ko delloo mu ne ko lii nga wax de soo ko deful woon itam day su ko bant bi dalee moom laay bàyyi kon mooy ndigalal yàlla du ko jaxasee ndigalal ak keneen ak noo mën a toll ndax ndigalal yàlla moo jiitu ndigalal sëñ bi foofu la nekkoon yu mat a bàyyi xel la moo tax mag ñooñu mu doon yar ci li ñu jeexale mooy jaaral na leen ci jàng alxuraan daana wax mag ne ko sëñ Masamba bi ne ko soo xëyee na nga dem jàkka soo si jógee nga dem tool soo wàccee nga nekk sëb jukki ba booba mooy kon yar na leen ci jàng alxuraan ci liggéey ndax boo liggéeyul doo mën a dunde saw ñaq doo doon asgor waaye jàng alxuraan suñu borom moo ko santaane day jegal nit ki boromam waaye julli juróom itam di farata sunu borom ba àgg ci yar gi mu leen doon yar xam ngeen ne xasiday sëñ bi day defar nit rawatina salaatu ala nabi sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne salaatu ala nabi nit mën na caa jàpp bañ a amub sëriñ ba àgg ci yàlla sëñ Daaru Asan xam loolu di ca yar ay taalibeem xam ngeen Ibra Fall buuba jàngkatu xasida woon boo xam ne kër sëñ Tuubaa la mujj doonoon am naar bu mën a jàng neex baat sëñ Daaru Asan la muritu sëñ bi defar ko ba mel noonu ci melokaan nee ñu bi sëñ Masamba gane si sëñ Daaru Asan sëñ Daaru ne ko yendoo koo jàngal mu yendoo jàng ba jant so baat bu neex bi ak araf yu set yi
sëñ Masamba ba muy gont ne ko kii de sëñ Tuubaa danga laa ko yéene mën na ko yóbbaale ko mu yóbbu ko sëñ Tuubaa keroog bi mu wàccee liggéey ay yoon nee ñu sëñ Tuubaa soññee na dafa ne yónent bi da ko yàkkamte ñi ko doon defar di ko toppatoo mooy leen gaaw leen ndax yónent bi sallallahu alayhi wasallam da ko yàkkamte loola produit wu sëñ Daaru Xasan la waaye yëmu ca mag ñooñu mu doon defar doon soññ ci wàllu gàmm yi leen doon sant ku ci mel ne maam kii nuñ ko waxati mooy way juróom bàyyi njóogu jaxeer sëñ Mor Kumba Soob maam Mor Kumba Soob bi sëñ Daaru jàng bokk na ci gàmm bokk na ñi ko doon jàngal am na téere bu ñu daan tuddee Ibnu Mahib volume bu rëy la téere bu mag la tagg yonent bi moo ca nekk moom moo ko daan jàng tey daa demoon ba mokkaloon ko ba mujj sëñ bi ber ko ngir sëñ Daaru ber ko muy jàng mu de ko gàmmoo moom ñu ci mel ne sëñ Ibrahima Maram wala sëñ Abdou Marème way juri sëñ Asan Xorondoom ñooñu ñëpp ku ci nekk dalaa disini woon ba ci waa Njóob ñi ku ci nekk mu jox la bis boo xam ne nii dalee wax saa su ñëwee na nga dajale ñama la booleel ngeen di gàmm loolu gàmm mooy lan jàngat siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom kañ ko tagg ko te loolu suñu borom moo ko njëkk santaane inna allaha wa malaikatu yusallu ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon yooyu mat a bàyyi xel la bu ko defee muy mag ñi daal mi ngi noonu ñoo xam ne muy sëñ ma pend xujjaag sëñ Mayib Sall Ndiaye waxeeg sëñ Ale Daaro sëñ Aliou Daaro mi ñu doon wax sëñ Ibrahima Mbeng sëñ ma Jóob Béy mag ñooñu sëñ Abdou Marema ku ci nekk melakaan woowu la sëñ Daaru Xasan defoon ci yow ba ber la fi barab képp ku daan sos fi moom am na sax ñoo xam ne ci sëñ Tuubaa lañ njëkkee sëñ Tuubaa delloo leen ci sëñ Tuubaa wax sëñ Tuubaa ne ko sëñ Daaru Xasan wax ko ne ko diw mii kat yowmal xiyaam moom laa lay laaj ak ñi ma àndal kooku daal di yeesalaat njébbalam ci sëñ Daaru Xasan ñi ma àndoon bëgg a yees sëñ Daaru Xasan mu leen xanaa déggu leen li mu wax nee na sëñ Tuubaa nee na moom mu jokk ci man yéen ngeen jokk ci moom loolu mooy ak defar nga xam ne kon mujj na mboolem mag ñooñu mu defar leen bañ àgg ci dayo mën a defare doon nit ñu sell ñoo xam ne tey ba nëga ni deesu leen dégg ci lenn lu ñu leen war a dégg loola produit wu sëñ Daaru Xasan la nga xam ne kuñ ci jàppoon kenn ci ñoom waxtaane ko da ngay gis ne sëñ Daaru Xasan li sëñ Tuubaa defoon ci moom li ñuy wax mujj fu sëg mu réer dalu ko mooy lim defoon ci moom yakkaan na ko ci aw nit defar leen ba ñooñu wëlbu di defaraat ñeneen loolu mooy bëggug sëñ Tuubaa gi nga xam ne ku ko ca jàppale ku ne defal nga ko lu rëy ndax moom daa ñëwoon ngir yeesal lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata wal gharra wa inni ahmadu yeesal tajdiid moo ko andi woon ci jamono mu samp ay mbër nag bañ baax ba mën a defare ñooñi di ko jàppale ci mission boobu ku mel ne sëñ Daaru Xasan bi ni waxtaane xam naa dañuy tegul te foofu suñu baaral liñ ci waroon wax lépp xëy na xatu waxtu weeg yédaje ci noonu bari na surtout jamono fan yi yëpp xëy na waxtaan nañ bëggul mu demee ni demewu ni waaye nag lu dul doy rek loo ci am mu doy ñu yóbbuloo loolu insha allah xam ne yéen jëmmi jamono ñaan su ma noon defalu dégg ak topp te fayal na sëñ Daaru Xasan radiyallahu anhu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu